daal di yem ci yoon kumba am ndey kumba amul ndey bañ a am ci yoon waaye tamit ñu daal di respecté nit ñi seen i àq ak seen i yelleef kenn ku nekk ñu daal di respecté sa àq ak sak yelleef moom njiital réew mi xam le ni lu ni mel nag moom mooy charte yi tax ñu daal di taxawal kuréel gile di Nations Unies waaye nag la mu gis ak jëfin yile jamono jile wutee na lool ak la nga xamante ni moom moo tax ñu daal di taxawal kuréel gile valeurs yi nga xamante ni itam moom la ñu war di défendre dañu ko war a rek continuer di ko défendre. nañu xool Gaza wala sax ñu xool Tel Aviv nekkat nit ku nekk am nga sa dignité boo xamante ni ñu ngi koy salfaani kenn ku nekk am nga sa culture am nga sa diine te ñun li ñu war mooy ñu daal di protéger droit ku nekk ci ñoo ñi le résolution bi nga xamante ni moom la Nations Unies xaatim ci mbir mu ni loolu li mooy la nga xamante ni moom lees war a doxal li le nekk ci ay kàddoom ba tey moom jiital réew mi daal di xam